ñun kay nañu nangu rek Balla Gaye moom du moromu Tapha Tine. waxoon naa la ko de moo ko mën du moromam. mais nag fils lamb waxul dëgg de. Malick moo fils amal yar tuuti lamb mi nga naan waxul dëgg mooma mag man mii sa baay mag say maamaati maam. waa père loolu du dara waxin la rek barki démb laa dégg benn paa di ko wax ci télé bi. xam naa loolu Malick mais lamb cosaan la jox ko cër. waa baax na méttiwul mais foo jóge nii naaj bi tàng na de. kër Alaaji Bintu Doo laa jóge dama demoon naa ni ataaya. mais père del sol mbaxana naaj bi dafa tàng de baaxul ak sa bopp bi dafa lay feebar de. Malick mon fils je suis un ancien combattant bul fàtte ñun ñëpp dañu daan delu te si naaj bi lañ daan entraîner. Ne t'inquiète pas mon fils même si le soleil tape sur mon aile il ne m'arrivera rien du tout. Bara saman looy ree yow. non dara père danga neex rek. gis nga boy li ma leen di waajal yaag Malick su sottee ngeen xam ne lépp dëgg la. armée laa leen di yóbbu. armée. waaw parce que amoo leen fi benn njëriñ taxawaalu nan ataaya doxaan kese ngeen fi nekkee. soo yóbbu na nga yóbbu sa doom de man doomu jàmbur laa. waa baax na ba ñu egg si mais dafa mel ni combat Balla Tapha Tine bi ngeen doon waxtaan de. waaw si la ñu nekkoon. mais boy li ma dégg bu dee dëgg la kon Tapha Tine moo daan boppam de. loo dégg noonu. boy Tapha Tine dégg naa daf doon entraîné ba pare ngoon gi muy lekk ay laxas ay frox caaya. mais boy loolu du yoon Balla Gaye warul di reeree ay ginaar ak ay méchoui ba pare Tapha Tine di lekk ay gerte caaf ay siddéem ak ay konkoro. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañuy yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen